yàlla di ñaan yàlla at mi ñuy dugg muy 2025 bi ñu jëm d'ici 2-3 jours incha allah yàlla may ñu ci wér may ñu ci ay xéwal ci yi nga xam ni tey mooy le président de la république monsieur Diomaye Faye ak son premier ministre ak gouvernement yàlla may leen ndam yàlla may ndam loolu aussi Sénégal may ko aussi commune Jaxaay may ko département bu Kër Massar ñuy nuyu aussi bu baax sunu maire Abdou Aziz Diané ak le bureau municipal nuyu imam yi nuyu délégué de quartier nuyu relais yi nuyu bàjjanu gox nuyu leen yéen ñi aussi yore la presse ngeen xam ni sunuy kàddu bu génnee yéen a ko génne kon yéen it dañ leen di ñaanal gudd gi fan ak wér ak sutura di nuyu aussi képp koo xam ne rek acteur communautaire nga nekk fi di nuyu aussi nos autorités ku mel ni sous-préfet waaw madame Diouf di jàmbaar ñu xam ko di toog ak moom di dégg muy développé ku mel ni le commissaire ñi fi nekk ñëpp daal waaw parce que boo limee rek mën nga bañ a matal mais sunu autorité yëpp ñu ngi leen di nuyu waaw di vraiment kontaan bu baax a baax ci dalal bi nga ma dalal aussi sëñ Bamba waaw. jërëjëf le président Ablaye Ba wax dëgg yàlla kàddu yi daan nay rafet tey am na loo xam ne keroog daan naa ko fekk sa mairie ba. nga bokk ñoo xam ne tey doon nañ ko wàcc fi nga xam ne mooy mairie mu nekk li nga xam ay lampe solaire ñu naan ko ay lampadaire bu ñu sukkandikoo si kàddu monsieur le maire nee na 1000 lampadaire la mais bu ñu xoolee tamit moo ngi wax ne 500 moo nekk sur place yeneen 500 yi day ñëw ñu bëggoon xam lampadaire yi tey naka la commune du Jaxaay war ko jëfandikoo ak nan lañ koy disperser si commune bi ba quartier yëpp mën a am accès à la lumière. waaw alhamdulilah Bamba loolu boo ma ci laajee dinaa ci sawar parce que ñun luy defar fi rek moo ñu intéressé yàlla def na ni en 2022 gars yi dañ fi ñëw biñ fi ñëwee ñu def benn étude Sénélec ànd ci ak équipe technique bi nga xam ne moom moo nekk ci mairie bi ñu xool ba ni 1250 lampes moom mooy baax ci fiñ ko war a def yëpp yàlla def ñu indi woon 250 jote monté matul parce que xam nga affaire fournisseur yeeg léeg-léeg ba fan yi passé fournisseur bi indi na 500 yi pour ñu war ko monter mais fépp war na mën a am incha allah parce que 1000 la ñuy def te 1000 yooyu techniciens yi mooy maanaam ñi nga xam ne ñoo yore service technique mairie dañu ci ànd ci ak waa Sénélec dugg ci quartier yi xool quartier yi nga xam ni yëpp dafa sombre dafa soxla na ko ñu recenser leen daal di nag ne temps boobu nag tey moom la ñu war a installer bu ma jógee foofu xam naa ni aussi dinañu gërëmaat aussi waa ANER man moom loolu laay wax toujours mooy état bu Sénégal ndax ci jaarale nañ ko ci sous-préfet aussi bëgg lu transparent bëgg woo ñëpp ñëw mu teg benn commission boo xam ne aussi dañu am yeneeni lampe ci nombre bu baree bari ma bañ a lim nombre bi mais nombre bu baree bari boo xam ne nag aussi solaire la foofu tamit xañ na du ma anticiper mais su ma sañoon guy gi ba station bi nga xam ne moo nekk fële ca kanam danañ ko éclairer aussi yoon yi nga xam ni tey mooy yoon yu mag yépp dugg biir Jaxaay def ko solaire parce que li tax ma wax loolu ndax courant mën na couper solaire bi dafay continuer te yoon yu mag yooyu dañ ko soxla parce que tey boo xoolee ay allées yo boo demee mbaar ma ba biir 21 nga jugee arrêt Sila ba biir 21 jëm beneen côté ba donc loolu ala kuli alin war nañu mën a jàppale préfet mooy madame la sous-préfet ak ñi koy jàppale ba loolu ñu mën ko yombal incha allah moo tax ma ni Jaxaay nar naa leer ci 2025 bi ci kàttanu yàlla incha allah waaw. le président bu ñu jógee si wàllum lumière dañuy ñëw li nga xam ne mooy wàllum foncier. fi nga xam ne mooy commune de Jaxaay parce que boo déggee le premier ministre Ousmane Sonko moo ngi naan ko jubal jubanti. fépp koo xam ne rek suuf mosuñ koo luubal. wala mosuñ koo caxatee dina ko jëlaat teg ko loxo te Jaxaay bu ñu xoolee problème boobu am na ci. nga siy joué benn rôle bu am solo. ñu bëggoon ay leeral si wàllum foncier Jaxaay. waaw foncier Jaxaay moom ku ma ci laaj dinaa ci sawar ndax yàlla def na ba bi maire toogee ñun fanaan nañu sax maire yi ma indi suma benn xarit boo xam dafa yor benn cabinet
ñu ànd dem fa document baa ngi nii ñu teg lépp lu fi équipement lépp lu fi parcelle keroog document boobu génne na ko mais malheureusement avec la SNHLM tey document boobu bu ñu la ko joxee nga xool ko da ngay gis ne équipement yi yu ci bari HLM daf ko dagg soo ñëwee ci yenn espace yi yu bari kaw tali bi dañ fa def ay 300 mètres carrés yoo xam ni suñ ko defoon 15 comme ni mu demee ci génni sortie dina bari mais da ngay gis zone yu bari dafa am ay impasse yooyu li ko waral mooy 300 mètres carrés yi ñu def yëpp bëgg a commercialiser kaw tali bi te loolu c'est la SNHLM moo ko def ba pare ñëw jël ñu ni ay borom daraja lañ parce que nee nañ ñooñu dañoo amoon ay entreprise ñu jël leen faye leen ay quelques ronds-points faye leen ci li ñu wax faye leen ay quelques espaces am na si nag yu ñu profité mais ñun nee nañu basta dafay dakk ndax li tax dafay dakk ñun tey dañoo nekk ci benn conseil municipal boobu ñu nekk wax naa ko maire barki dem bi ñu amee conseil municipal ma ni ko école 16 bi biñ koy defar équipement la ma ni ko ñoom Jibi Diop ñoom lay daaba ñoo fi nekkoon c'était au temps de Morsar Ba ñun amuñu woon benn këyit lu dul plan la ñu am ñu xam ne fii équipement la ñu jël équipement yooyu dem déposer ji ko comme mouvement moo mën a def loolu wala un citoyen rek moo mën a def loolu jël ay plan dem waxtaan ceeg nit ñi ñu laaj leen ñun leen lii war na mën a am confirmation asamaak nag mairie boo xam ni yow tey fi nga nekk yow yaa fa war a dogal boo signéwul yaakaar naa ni préfet du approuvé kon dama jàpp ni problème yi bari na fi mais problème yi yëpp ñu ngi wax famille lébu dañ leen war a dédommager mooy 1451 bi mais nag dama jàpp ni aussi dëkkuwaay bi ko Ablaye Wade di teg daf ko tegoon génne ci ay yoon yu yaatu génne ci ay espace génne li fi war a am yëpp mais nag biñ demee ba ci biir la SNHLM dafa ci daggaat équipement yu baree bari yenn yi mu teg ko loxoom yenn yi sax mu jël ay këyit jox ko ay nit mais tey boo demoon urbanisme cadastre soo xoolee plan initial bu njëkk ba doo ca gis loolu kon moo tax ma ni ne nit ñi am fulla déjà arrêté li nga xam ni jotaguñu ko tabax li nga xam ne nag nit ñi jot nañ ko tabax wala def nañ ci leneen ñu jéem leen ko régulariser la moo gën waaw en tout cas daal fii moom problème mu suuf si ñëpp yëg nañ ko ndax président Sonko ci suuf la doon liggéey 1451 bi am na lu mu ci waxoon 1451 boobu Jili Mbay moo ko moomoon jox ko état bi ñu toogee ba mu yàgg aussi famille lébu aussi waaw suma mbokk yu baax yooyu macha allah nga xam ne Dakaaru presque ku ñoom ñoo fi xajal nit ñi yu ci bari donc suñu ñëwee ñoom it ne parce que nañu ko joxee baaxul ñu dem ba ni am nañu dëgg wala amuñu dëgg mais daal li ma xam mooy nañu jubal te nañu jubanti comme noonu ko président waxee mais daal man toujours dama koy wax fii amoon nañ fi ay école am fi ay espace mais yooyu yëpp tey HLM lu ci bari moo ko dagg jox ko ay nit ñu dëkke ko am na si yoo xam tey boo demoon cadastre wala urbanisme doo ko gis ca plan bi moo tax am na ñoo xam ne nag comme ñun mairie lañ yor aujourd'hui nañu jël loolu ñu voté ko régulariser ko valider ko nga xam ni bu boobaa kat ëllëg mën nañ bañ a am ay jafe-jafe la ñu war a jox mairie ba bu dee frais de bornage la wala bu dee autorisation la ñu jox ko parce que tamit mairie dafay dunde loolu waaw loolu daal yaakaar naa ni bokk na ci problème yi aussi waaw ndax ay nit a ngi yore seeni këyitu SNHLM keneen jóge fële ne ko man fii titre foncier la leneen laa yore beneen këyit ci benn terrain bari na fi moo tax fi mu ne nii boo demoon Descos wala nga dem commissariat plainte yaa nga fa am bagaay loolu nag nañ ko lijjanti waaw leer am na solo beneen bi mooy rond point 56 bi bi nga xam ne ak fi ñuy tabax fi station bi nga daal ci jouer benn rôle bu am solo per mën naa xam histoire bi nan la demee ak noonu def ko approuver li nga xam ne moom mooy solution bi ba ñu mën a arrêter li nga xam ne mooy travaux yi waaw rond point bi li ma ci wax mooy comme li ma wax léegi rek parce que la SNHLM dañ ñëw fekk ay équipement yooyu ñu jël da ngay jékki-jékki rek gis nit wan la kayit mais kayit yooyu valable na wala valable
moo tax aussi mairie war a contrôler xam nga li may wax l'ancienne mairie bi fi nekkoon ñun ay acteurs la ñoo wax ba sonn lu ci bari te foofu la yu ci bari commencé woon moo tax boobu Marcel Thiaw moo fi nekk comme sous-préfet nekk Sangalkam Babacar Kane nekk fi comme préfet du département macha allah mu nekk nit ku jàmbaar aussi bi ñu gisee ñun gars yi di gas teen bi ñu def suñuy gëstu ñu woo Marcel nañu non ko foofu kenn amul droit autoriser fu kenn teen ñu woo commissariat temps yooyu y avait un gars bu mu ñëwee wax na ak gars yi mais ñun ñu gis affaire bi di continuer bi affaire bi continuer ci liñ yëg ci Babacar ci la Babacar mooy le préfet du département autant Babacar Kane ci la arrêté loolu rapport boobu finalement daf ko imputé woon waa Ageroute comme dafa nekk ci yoonu tali mu jox Ageroute rapport boobu ne leen nañu xool ndax amul lu mu mën a impacter foofu mais boobu aussi l'ancien maire bi fi nekkoon bëggoon nag def centre commercial ki ñuy wax ne moo fa def teen bi aussi bëgg ko def centre commercial te boo xoolee foofu mooy xolu Jaxaay ndax tey buñ fa defoon loolu maa ngi fàttali ko ndeysaan bi ñu ko xeexee nawet bi njëkk a ñëw foofu dafa bare ndox ba mujj gi ñun dañu mujjoon a gas foofu sax pour mën a jéem a ñenn ñi mën a pomper foofu pour mën a soulager la population nga xam ne tey buñ ko fa tabaxoon boobu moom mag fa def dina yàqule bon beneen bi aussi njëriñ ba fa nekkoon mooy loolu mais daal tey dañu jàpp ni espace boobu ñi ko moom mooy les communautés yi nag boo xoolee tey muy Kër Massar Sud ak mairie Jaxaay Parcelles ñoom dafa mel ni ñoom ñoo seq loolu nañ ci waxtaan ñu xool lan moo ca gën ñu def ko fa loo xam ne dina mën a amal njëriñ population bi beneen bi mooy terrain fi kii bi terminus 56 bi nekk unité 23 ñun dafa am benn jamono dañu dem seeti woon maître Moussa Diop 234 di fi déparé boobu ci la ñu boole ak waa CETUD ñu am rapport avec waa CETUD yàlla def ñuy dox ba jamono ñu gis benn këyit bu ñu bind préfet directeur HLM bind ko ki fi jóge ne leen foofu ñoom dañ ko jaay benn quincaillerie bu mag bu ñuy wax fii bu nekk ci dëkk bi ñun bi ñu gisee loolu en tant que mouvement aussi document baa ngi ni ñu bind le préfet du département bi ñu bindee le préfet du département aussi ñu xëy benn jour gars yi ñëw foofu ne dañuy gas ci biir gas boobu vraiment ñun ñu mobiliser les gens de la mairie la population tout le monde keroog sax am na autorité yu nekk fii ils m'ont convoqué entendre ma ñu wax ci après ñu envoyé kii bi quoi rapport bi et tout mais yàlla def ba jamono yële waa CETUD woowaat ma ne ma dañ fi bëgg a def bus de rabattement ba dañ fa bëgg a def benn conteneur def ko genre bureau bi loolu amee aussi ñun leen comme léegi ñun dañ doon travailler noonu am na mairie bu fi nekk essayé leen ngeen bind le maire bi ñu bindee le maire aussi wax dëgg yàlla man mii di wax ak yow imputé nañ ma la lettre la gelée waaw parce que pour wan ma rek gis d'information que ni bind nañu maire te effectivement aujourd'hui conteneur bi wax dëgg yàlla installé nañ ko kon yaakaar naa ni foofu gaaru ceer la ñoom waa CETUD def nañ appel d'offre pour ñu am fa ay bus de rabattement vraiment mu nekk gaaru ceer du moderne parce que boo xoolee Jaxaay bi yépp tey foofu moom moo fi am gaaru ceer ndax gaaru ceer yi ngay gis yëpp bu tayee léeg-léeg gars yi di déplacé wu di dem xañ na nag du ñàkk en tant que mairie nit ñi mun nañu xool ay espace yoo xam ni peut-être sori na ci nit ñi ñu xool fan la bus wala taxi wala leneen ëllëgee di fa mën a toog nit ñi di mën a dem ci dem bu yomb waaw ba keroog ñuy am li ñu bëgg parce que nee nañu ëllëg BRT bi mën na dem ba Lac-Rose wala leneen mais fi daal amagum nañ fi gaar boo xam ni si li ñu CETUD wax day am ay bus de rabattement ku bëgg a dem fenn maanaam ci BRT bi wala ci TER bi wala yooyu nga mën ci dugg pour mu mën la yóbbu du tee nag dina am yeneen ak yeneen ku bëgg a dem aéroport wala feneen transport daal en quelque sorte waaw loolu maa ngi ci doon semaine bi passé rek maa ngi doon am benn ku ma doon waxtaanal bi ñuy dem ci BST bi keroog pour ñu woo naa leen sax ba ñoom ñu jokkoo daal waaw ba ñoom ñu jokkoo pour
ci yeneeni mbir daal waaw bu neexee yàlla incha allah. si wàllum parcelle laa ñëw ba léegi parce que Mhm. boo xoolee la majeure partie yéen fi ngeen dëkk waaw waa HLM moo leen jaay te Mhm. dégg naa ku nekk yëkkati woon na koppar gu bëri daal di koy cotiser pour wàllum canalisation Mhm. te ngeen dëkk fi nga xam ne canalisation manqué na fi loolu inondation bu sonal la leen tey loolu dugg nañ ci ay leeral bu wér mu leeral li nga xam ne mooy ci bopp population bi. waaw xam nga li nga wax noonu dama ni lu am la lu am la parce que ñun waxuma la sax dëkk nañ fi lu yàgg mais mënuñu am courant. je me rappelle am na sama benn dëkkandoo bu dëkk fii boobu frère am moo nekk foofu bi ñu ñëwee di toog ñu ni nañ dem Sénélec mais dañ leen ñun mënuñu dem Sénélec parce que dem nañ Sénélec ne ñu lu ñu réceptionné wul ñoom mënuñu fa tàllam ba keroog sax xaw nañ fa jàppante donc pour bu ñu ñëwee ci loolu daal damay ñëw ne SNHLM je dis l'État aussi la ñu waroon def la ñu deful parce que xam nga dinañu dëkk sax ci dex mais fii dañu ni nit waru fi woon dëkk ndax am na ay mag yu xam fii mën naa wax rek benn ci le maire de Malika Talla Gadiaga ku ci bëgg mën na dem waxtaan ak moom un jour dañ fa am benn réunion bi ñuy pare quand on parlait de Jaxaay ndax ñoom côté yi lañ dëkkoon am ñoo xam ñu ngi woon di Rufisque fii ak yooyu mais soo waxee dañ naan la foofu du woon dëkkukaay ndax gars yi dañu nax nit yi dañu ñëw maasale nit ñi tabax léegi nag les conséquences sont là mais Ablaye Wade ba muy wax naan ay Jaxaay parce que kawe naag yooyu c'est parce que moom yéene la am mais techniciens yi nga xam ne ñoo waroon a def la ñu waroon def man dama jàpp ni ñoom peut-être defuñu la ñu waroon def parce que suñ defoon li ñu waroon def tey Jaxaay mën nañu xool fan la ndox mi di jóge ak ndox mi fan la war a jaar mais je me rappelle ndeysaan mos naa fi ànd ak ay nit ñuy dem côté unité 9 boobu tey dëkk melul nii mu ngi taw ndox maa ngi ñëw foofu nekk argile nekk ban ñu naan ñu am na benn sàmm bu fi nekkoon nee na lii xewoon na fi mooy maanaam am na ñu fi laboon ñu naan la ñun ñenn ñi naan la ñi yàgg naan la fii lañ daan nappee wala fii lañ daan defee lii kon dama jàpp ni dëkkuwaay yu mel noonu pour nga dëkkal fa ay nit da nga ko war a defar rawatina nag bu fekkee ñi nga xam ni dañ leen jaay seeni parcelles ñu ni Parcelles Assainies ñoom ñoo jël seen xaalis fay seen comment dirais seen canalisation fay seen assainissement fay lépp mu mat gars yi jël xaalis ba def ko neneen léeg-léeg sax am na ci yeneen yoo xam ni daal mu ngi doon en quelque sorte mais daal fii boo bëggee dégg-dégg pompage moo fi am chaque année bassin yi aussi ñu ngi bëgg a bari li war am daal mooy APIX baa ngi nii mbaaw a ngi nii feneen a ngi nii bu ñu ko bëggee canaliser war nañ ko mën a canaliser suñ ko bëggee defar ba ndox mi am ay yoon yu mu jaar war nañ ko mën a def te li ñuy waxaat rek comme état bu Sénégal ñi fi toog tey dañu ni dañu bëgg a jubanti ñun am nañ ci ñoom yaakaar te wallahi ñu ngi leen di xaar pour appuyer leen même ci loolu parce que ñun ay citoyens sénégalais lañ gëmuñu politicien li ñu gëm mooy Bamba képp koo xam ni pare nga pour defar ñun dinañ ñëw ànd ak yow jàppale la ci li ngay def mais daal li ma bëgg ñoom état bi fi toog xam ko ñu ngi fay nit ñi di leen indemniser pour créer des bassins mais nag bassin yi ñu ngi bëgg a bari te yooyu ñuy def bassin yépp am na yeneen luñ ko mënoon a def loo xam ne dina jëriñ askan wi te boo demee tey ay gunaas ak yooyu am na ci ay bassin yoo xam ni boo gisee yenn yi peut-être protégé mais yenn yi protégé wuñ ko kon bu ñu bëggee def lu mel noonu fii aussi dafay poser problème moo tax loolu daal ñoom nañ ci bàyyi xel jéema parce que mënuloo foo yóbbu nit ñi toxalaat leen nañu fexe bala ñuy yóbbooti nit fenn ñu canaliser ko bu loolu weesoo ba raw leen ba pare Sénégal bari na ay techniciens yoo xam ne tey ñu ngi dem ci yeneeni réew di fa exercer lu rëy kon ñooñu aussi vraiment war nañ leen a woo ñu bañ koo def affaire parti fee nga far nañu woo ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañu te mën a jàpp ci réew mi mu baax ñu woo ñu jàpp ci réew mu baax man yaakaar naa ni suñu ko defee yu bari dina fi dañ
waaw yu bari dina fi dañ. père waaw macha allah leeral daal dinay am solo bu baax parce que jóge nañ ci wàllum foncier bi pare damay dugg si am domaine politique macha allah ku la dégg jaxaay xam nga ne ci politique nag defoo ko sax muy jiite mais suñu borom may na la si xam-xam ak dal koo xam ne ak métier koo xam ne c'est-à-dire boo si waxal si nit ñi rek mu leen la déglu ñu déggoon élection yi passé mu nekk élection municipale yi da nga nekkoon li nga xam ne moom mooy parti gëm sa bopp ñu dem ba élection yi jege si nga daal di woon quitté dem ci Diène Ndiaye bëggoon nañoo xam histoire boobu tamit xaw naa lëndëm suñu bopp mu toon ci ay leeral si commune parce que tamit nit ñu bëri bëgg nañoo xam lan moo waral par exemple 15 jours wala 20 jours des élections nga daal di quitté foofu aussi. waaw foofu aussi sant yàlla xam nga ñi xamul xamuñu mais ñi xam nañ yàlla dafa def période boobu vraiment unité 3 muy nuyu ñëppati ndeysaan di ñaanal ku ñuy wax Astou Diawo yàlla yërëm ko taxaare ak àjjana mu nekkoon moom it jigéen bu jàmbaar ñu xam dem ñu nekkoon foofu ak les sapeurs autant bi ñu ñëwee foofu yàlla def buggaan am benn bés mu indi fa eau de javel indi fa bon d'essence pour jàppale waa unité 3 foofu indiwul pompe ndax pompe yi ca yeneen zone yàlla ko joxe mais foofu eau de javel la fa indi ak carburant pour jàppale gars yi keroog yàlla xam na ni man la ñu jox man maa nekk seen porte parole maa nanguloon à partir de là-bas la buggaan jël suma contact ak ñu doon wax madame Thiam léegi sax yaakaar naa mu ngi ci beneen côté ba ñu jël contact am ñu may contact di ma contacter ma ni man de wax dëgg yàlla comme le développement daal moom ma gën a ñor te gis naa ni moom it développement la wax te comme am na ci lu ma woo ma ñëw waxtaan ak fii sumay nit bi ñu waxtaanee ak sumay nit aussi ñoom kat ñu rafetlu ko ba am na si ñoo xam ne sax am na benn rencontre boo xam ne fii laa jigéen ma ànd ak ñoom ñu bokk nag conférence des leaders bokkuñu woon nekkuñu woon gëm sa bopp pour nit ñi xam maanaam mouvement la woon ay mouvement yu daje ñun ñu ñëw en tant que mouvement bokk conférence des leaders waaw may nuyu suma frère Bari sénateur Bari bi nekk fii kër Massar ndax kooku yàgg nañu nekkoon na fi chef de cabinet bu Ousmane Ngom bi Ablaye Wade di nekk ci gouvernement xam nga loolu yàgg na ci gouvernement Abdou Diouf barki démb rek daje nañu mun ma day ñëw kër ñëw Assane Seck bi jaxaay yàlla def ñu ñoo fa daje woon ay ñoom Daoud Ndiaye ay ñoom Khalid Niass mais du ma woon militant gëm sa bopp mais conférence des leaders laa bokkoon ndax dañ maa soxla woo ma pour suma mouvement ñëw bokk ci mouvance bi comme niñ koy defale ñëpp looloo ma fa yóbboon bi ñu ñëwee nag ba tool ci investiture am na nag bon nu mu demee woon loolu comme déjà romb na waaw jarta wax mais daal am na nu mu demee woon man leen nag man kenn du ma utiliser doo ma ñëw di ma utiliser daal maanaam foofu daal laa mën a am ci wax ja ci laa génn dem suma yoon ñu bari après woo nañ ma pour wax ak man mais bi ma suma frère Diène woowee ñu waxtaan par le biais ndeysaan madame Ndiaye suma xarit ku baax aussi ne ma bul demaat fenn bul négocier Diène nee na ma ñëwal suma kër ñu toog ñu waxtaan kër madame Ndiaye la ñu dem ma ànd ak suma staff ñu toog fa la ñu defee li ñuy def ak staffu Diène ñu dem yàlla may ñu am li ñu am te yàlla munoon nañu may ñu jël ndam li mais nag ñi ko yàlla joxoo si yàlla moo tudd ne ñooñu la ak ñi ko amul it yàlla moo tudd ne noonu la doon jaar mais tey yàlla boole nañ ñu bokk ci biir conseil municipal bi te munoon nañ ci bañ a bokk ndax gënuñu ñi ci bokkul kon loolu vraiment dañ ci santaat yàlla bu baax a baax a baax a baax waaw dañ ci santaat bu baax a baax parce que man PDS laa musa nekk PDS laa musa gëm bi ma ñëwee fii dama gelé woon toutes mes activités mais l'ancien sous-préfet Ibou Diop étant enseignant moo ma fi gis parce que boobu ñu ngi naan ñu Kër Massar lañ bokk ñii naan ñu Tëngéej lañu bokk bu ñu demee mën ma tiens looy def fi man ko fi laa dëkk ci la ñu jëlaat contact def li ñuy def moom it may ñaan yàlla yërëm ko mais daal noonu laa ñëwaat ba vraiment di daw ba jëlewaat sumay activité mais nag léeg-léeg nit woo la ne la dama bëgg nga jàppale ma ci lii dama bëgg a waxtaan ak yow ci lii dama bëgg a waxtaan ak yow ci lii nga ni ko amul problème moi je suis citoyen fi laa dëkk mais daal pour l'instant
yàlla aussi def na ni bi ma toogee ñu war a dem ci élection législative bi ma waxtaanee aussi ak ñoom Déthié Fall fii laa toog ñu envoyé ma suma lettre pour plénipotentiaire arrondissement Jaxaay yàlla def aussi ñu liggéey ci liggéey bu mucc ayib ci élection législative ñi ma parrainé ñëpp macha allah aussi ma di leen remercier parce que parrainage bu am solo parce que dama leen ni suñuy parrainé soo ma joxe sa carte d'identité bul ko jox keneen te pourtant noonu lañ ko respecté xam nga mënoon nga ñëw ci mbootaay parce que gis naa ñoo xam day ñëw ci mbootaay rek daal di jël ay kayitu jàmbur parrainel nit te fekk ni kooku moom xamuloo fu mu bokk laajuloo ko mais man képp ku ma jël sa carte d'identité defal la parrainage rek c'est parce que yaa ma jox ndigal te aujourd'hui mun naa la wax ni muy à la cité gendarmerie mun naa cité mais du ma cité te ñi ma ko séqal xam nañ ni am na ñu fa nekkal sur boo demee dans les autres unités am na tey ñu fa nekkal ñoo ñëpp dañ def liggéey bu remarquable liggéey bu am solo liggéey bu mucc ayib kon ñoo ñëpp nag dama leen di gërëm di leen sant waaw lu ma nekk ña nga ca ba bi nga xamee ni Déthié ci boppam toog nañ xañ na am na jamono yoo xam ne pour nga jot ko jafe na bi mu demee ci beneen boor ba mu nekkoon mais ñun ñu ci bari d'accorduñ ci bi mu ñëwaatee ci beneen boor bi am na ñoo xam ne d'accorduñ ci mais man dama dem fekki ko ñu def point de presse ba pare ma toog ak Fatim Diallo bu dëkk Yëmbal maag moom ak Déthié keroog dama ko ni sa am jël appareil nga photo maax Déthié ma wax li may wax parce que lu amul sedd neexul wax ko sumay quatre vérité mun ma demal nga liggéey ak waa Pastef moo tax bi ñu ñëwee dañoo wàcc sur le terrain liggéey ak waa Pastef mais ba mu deful loolu ñun amoon nañ yeneen choix mais bi mu nee dañoo ñëw ñu ànd liggéey ak waa Pastef donc nag aujourd'hui mbir mi pare nañu man duma toog fii comme yi gars yi def non waa ji dina am dara non ña ngi koy xaar pour mu nekk gouvernement gis nga parti da nga koy liggéey say instance liggéey say base gis nga tey am na ñoo xam ni fu ñu dem nit ñi fekk leen fa damay joxe rek le cas de ku mel ni Balla Moussa Daffé ak ñeneen moo tax tey da ngay gis loo xam ni da nga naan du am na nuñ koy tudde daal c'est naturel en quelque sorte quoi am na nag ñoo xam ni aussi yàlla moo leen melal noonu parce que nit ñi ñoo leen di laaj ci loo nekk ak foo nekk ak lan ngay def ñu toog ak ñoom wax leen ñu échanger ci moo tax daal ñun li ñu gëm aujourd'hui sunu dëkk bii ñu dëkk nañ ko éclairer nañ ko assainir ndax wax dëgg yàlla tey ñu ngi gis ay avancement te loolu damay wax ni état moo ko mën a def mën nga bañ a bokk nag sax ci parti mais nekk ci état ndax état dafa yaatu bu ñu jàpp ni rek yow boo nekkee ci parti rek parce que état nga déedéet c'est deux choses différentes gis nañ ko ba le président Diomaye Pastef la bokk mais responsabilité yam fa yoroon bi mu ñëwee daf ko bàyyi pour servir état donc ñu nit pare nañ pour servir état parce que déjà ñu ngi servir état parce que ay agent de l'état lañ ñu ngi ci biir état di servir état mais nag dafa rawati sunu dëkkuwaay yi ñu nekk du ñu xaar kenn duñ ko defal mais dinañu ànd ak autorité étatique yi fi yàlla teg di ci liggéey ak ñoom ba ndam liñ ci bëgg ñu am ko ci di ñaan aussi képp koo xam ni liggéey moo la tax a jóg muy le développement waxuma nag politicien waxuma boobu le développement laa wax ñun pare nañu sunu expérience ak li ñu yàlla may ñu xam ko ñu ànd ci liggéey ndax léeg-léeg ñu ni am na lu ñu taxawal bu nit ñi réticent rek c'est parce que am na lu tax ñu réticent mais nag am na loo xam buñ koy taxawal am na ñoo xam ni suñ ko gisee kenn du leen ci jiitu ndax li tax kenn du leen ci jiitu parce que dañuy xam ni lii luy dem la ndax tey ñu ngi yore mairie yaakaar naa mairie ku ni mairie ti di tout ndax tey lépp lu fi ñëw rek tu passes par la mairie mais ñu nga fa nekk ay conseil municipal mais teewul ñun am na loo xam ni yenn commission yi mais borom commission yi ñoom ñoo koy gérer am na loo xam ni li maire di wax parce que ñun dañ fiy nekk keneen dafay ñëw
mais ñun ci nekkin biñ fi nekk àla kuli anin bëgg nañ su ëllëgee ñu def fi loo xam ni kat dinañ ni ñii ñoo fi tegoon te ñun loolu la ñuy souhaiter le maire Abdou Aziz Diané di ko ñaanal yàlla jàppale ko yàlla taxaw ko parce que gis nga man dama jàpp ni képp ku yàlla jox rek yàlla moo lay taxaw ku mu neex ku mu naxari li ci am solo mooy na nit ñi jàppale doomu aadama yi tey mu neex nit mu naxari nit li yàlla may président Ousmane Sonko kenn mënu ko dindi président Ablaye Wade male yàlla na yàlla gën a guddal fanaan te wax dëgg yàlla kooku moom macha allah am na jaar-jaar boo xam ni yàlla moo ko mënta kenn munu ci dara àla kuli alin Bamba lii la yàlla defal ku ko bëgg ci yaay sonn rek moo tax en tout cas Jaxaay dëkk la bu neex mais damay fàttaliku ca gannaaw boo woowee fii ministre wala nga woo fi directeur wala ku ñuy doog a teg fii sax autorité dañ naan la Jaxaay c'est tellement compliqué ndax li ko waral nit ñi dañu fee dëkk ñenn ñi xamante nañ ñenn ñi xamante wuñu maa ngi rappelé wu benn bés nit jël na ma fii ci luñ doon séddale le ministre de la famille je crois de la femme indi woon ñu léser waa Parcelles nit moo ma jël fii mu ngi fii bi ma jëlee mu yóbbu ma ba ci sous préfet Marcel mu ni ma parce que waa Parcelles dañ leen léser sous préfet Marcel ne ko du yéen a def liste bi jox ko ministre bi man li ngeen ma jox mun ma ci changer virgule am na ñoo xam ne toogoon nañ fa seen kuréel lañ fa toogaloon moo tax ma ne la nit ñi il faut ñu bàyyi xalaat ñi nekk ci seen ginnaaw bu ñu xalaat ñoom rek seeni bopp wala bu ñu xalaat rek man kese la te loolu dafa bari te dafa yaatu te nit ñi kenn nangootul ñu jox keneen yow nga ñàkk wala nga fekke fu ñuy séddale mu bari lool ñu ni nañu jox ñëpp nga ni noonoo ñooñu buñ leen jox te yow moomuloo ko moo tax nañu ubbiwaat xol yi nañu ubbiwaat yéene yi ndax Jaxaay bii ma gis quand je dis Jaxaay nag mooy Jaxaay Parcelles département de Kër Massar partout fii ma gis wallaay ku yàlla may gudd fan ak wér di nga gis dëkk bu rafet di nga gis dëkk bu taaru di nga gis dëkk bu accessible tey rek boo bëggee dem fenn soo bëttee nii jël géej gi rek da ngay dem soo bëggee jël nii autoroute à péage da ngay dem soo bëggee dem ni da ngay dem kon dama jàpp ni fii bu nit ñi jàppante autorités yi ñeme leen ndax autorités yi aussi dañu am ay interlocuteurs mën nañ interlocuteur bi mun na nekk la mairie interlocuteur bi mun na nekk le préfet mën na nekk aussi le sous-préfet parce que ñoo fi représente état mais suñu affecté nit boo bëggee li nga bëgg te sottiwul nga sikkal ko soo gisee nit muy def loo mënut wala nit xam ko nga dem nga bëgg lañ koy defal na yàqu te yéen bokk leen ni ambition mais boo leen boole woon seen bopp daal man dama jàpp léegi wan naa la benn lettre de remerciement boo xam ni kañu ko defaloon daf ñu jox di grava fii autant abal ñu pelle mécanique mais loolu ñun amuñu woon moyen yooyu mais moom mi am moyen yéene ñu ko defal ñu ko mais bu subaa keneen def leneen keneen def leen mais boo nee da ngay def ñun la bul def en tout cas Bamba fii daal damay wax ne xale yi nañu gën a góorgóorlu ndax ñun bu ñu fi sampee ay kër tey suñu njaboot lañ ko sampal ndax ñun suñuy kër waajur ñu nga woon feneen donc tey fii kër xale yi la xale yooyu nag man dama jàpp toujours ni ma koy waxee partout njaboot yëpp sumay njaboot lañ te njaboot googu nañu xam ne am na ñoo xam ni xëccoowuñu am na luñ soxlawul ba tax na suñu leen approché lañuy xam ak lañ leen di dimbalee seen njëriñ kese lay doon waaw parce que wax naa ko ay nit nee naa leen man xëccoowuma lenn du ma wax nag soxlawuma dara ndax maanaam xëccoowuma mooy tey am na lu nit ñi di yaakaar mën naa ko bañ a soxla mais mën naa ci jàppale ay nit tey mën nañ ni lee dañ koy xëccoo ma tudd rek li gën a nekk sunu kanam muy mairie ma leen man soxlawuma maire ndax bu ma nekkee ci biir équipe municipale bi mais maire la mais ña nga xam ne tey ñoom la ñu war a tànn pour teg leen fa mais man de mën naa bañ a xëccoo ak ñoom kon moo tax ma ni xëccoowuma mais am na lu ma soxla suñu fa yeggee nag ci kàttanu yàlla bu ñu yàlla may wér ak fekkee
même bu ñu bokkul ci équipe bi du ñu tere bu ñu waree conseiller wala ñu war a dimbali doomu aadama ñu dimbali la te yàlla tax di nuyu waa département bi aussi ndax département bi kat am na fi ay nit ñu baax ndax ku ñu wax Assome Diatta sama jigéen boobu boo ñëwee jaxaay nga ni Birama Ñaa munuma leen bañ a tudd de ndax dañ fee def nga mun a wax ci moom ndax Aminata wax dëgg yàlla jàmbaar la te boo demoon tey ña àndoon ak moom gis nañ liggéey bu am solo bi mu fi def bu baax a baax ci jigéen boo ñëwee jaxaay nga gis ku mel ni Birama Ñaa ndeysaan je me rappelle mus naa ko fekk fii ci benn conférence buñ ko invité woon keroog sama frère ndeysaan Maodo Mbeng sax ma nga fa ma di ko nuyu au passage gars yi dañ ñëw ñu naan Birama ordonnance yaa koy fay Birama mooy teg nag Birama mooy def nii ma këf micro bi ne ñun lii indi wuñu fii dañuy conférence te bu ñu conférencé ba pare li ñu soxla suñu dëkk baa ngi nii amul làmp suñu dëkk baa ngi nii amul lii ndeysaan boobu muy ànd ak sama jigéen ki ne baxayoxo maa ngi koy nuyu ki ne baxayoxo pare na ma yow mi ma ni ko mais amul problème xam nga dans la vie nit il faut être naturel te li nga gëm nga di ko wax man booba loola laa gis parce que conférence religieuse la ñeneen ñu ngi toog on a invité tout le monde mais nit ñi am na ñoo xam ne ña ngay def ci suuf te kenn yëgu ko yow war naa la ñaata leer laa la woon fii bari na loo xam ne lépp ci ay bind la mais tey bu sottee mais nit mën na taxaw fële vidéo wala def leneen ñu ni moom la te fekk ne yéen ba ngeen koy liggéey ba ngeen ciy wax ak autorité mais kenn xamul lan la donc ñun dañ lay gën a ñaanal te am nga liggéey nag Bamba gis nga sa chaîne bi doxal dugg ci dëkk bi après di nga dem dugg ci yenn zone yi inchallah tu verras que ni liñ doon wax léegi ci assainissement am na ñoo xam ni biñ leen attribuer seen kër ba léegi munuñu ci dëkk je me rappelle Ibrahima Wade mus na fi ñëw ancien directeur domaine impôt et domaine fële biñ ko defee SNHLM mu yéeg à l'unité 14 si benn kër mu ni fii dañ fa war a def bassin l'ancien préfet aussi Dieng bi nekkoon fii aussi xam nga dëkk boo xam ne chaque jour bu gars yi ñëne la bassin ndax fii du dëkkuwaay noonu nañ toxal nit ñi mais buñ ci jëlee ay solution mu baax parce que dëkkuwaay bu nit dëkk fépp fu nit nekk soo ko defaree mu baax moo tax daal Bamba ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi sant ñëpp ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ndax jàmm ci la lépp xaj ndax yàlla moo ñu fi indi boole ñu ne ñu dem leen ngeen defi ay mission man loolu dama koy wax toujours ñun ñëw nañ fi fekk ñu fi courant ñëw nañ fi fekk ñu fi école cité gendarmerie ak école 17 bi lañ fi fekkoon ak yeneen école yi maanaam yi nekk ci jaxaay fii xale yi am ay difficulté am ñoo xam dañ dem ba âgé mu jige ay audience foraine da ngay gis sax maître yi waa CODEC ñoom temps yooyu Abdoulaye Ndoye moo fi ne gars yi ñu daan organiser wu pour fexe yenn élèves yi ñu wàññi leen seeni at pour ñu mën a def seen continuer seeni njàng mais loolu kenn mënu ci dëkk moo tax tey buñ demee ba gis fii ay école privée yuy ñëw gis fii ay yeneen gis fi transport gis fi leneen ñu xam ni ku yàlla may gudd gi fan ak wér di nga fi fekk leneen dina fi ñëw inshallah rabbi kon nag loolu aussi dañ koy sant yàlla di ñaan yàlla daal mi nga xam ne mooy boroom lépp te ñun moom lañ yaakaar moom lañ gëm bàyyekaak sunu bopp it àdduna ak àllaaxira dëgg la man ci moom laay wekk samay mbir daal moom suma borom ñaanal ñëpp amiin ñaanal nañ ñëpp parce que buñ ne ñaanal nañ ñëpp mooy ñaanal nañ waajur yi ñaanal nañ famille dëgg la ñaanal nañ bokk yi ñaanal nañ lépp daal ñëpp daal en tout cas Bamba yow it yal na yàlla gën a guddal say fan amiin yal na yàlla wéral say cër amiin yàlla sàmm la ndax amiin. lii ngeen di def dafa am solo waaw lii ngeen di def yàlla xam na ni dafa am solo waaw ndax tey defal nga ma benn émission boo xam ne tey bi ma àndeek suma benn rak ñu demoon Géejawaay mu ngi naan ma am na ku ko wan vidéo bi te macha allah ñi ko gis ñëpp dañ ko apprécier kon donc yéen fa ngeen di yeggale loolu aussi mbiru sunu borom la waaw mbiru sunu borom boobu nag dañ koy bàyyi ak sunu borom rek waaw en tout cas
xaw ma sa émission jeex na xaw ma jeexul mais daal maa ngi lay wax jeex na jërëjëfati. jeex na waaw tey ñoo ngi dalaloon Père Ablaye Ba macha allah émission bi sax dañ ko mujj a dagg parce que temps bee ñu xoj mais incha allah dinañ ko ñaan chaque semaine wala chaque 2 semaines mu may ñu benn 35 minutes wala benn 40 ñu waxtaanee li nga xam ne parce que Sadji la ku xam bëri la si commune Jaxaay mais dafa war a topp